Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. waaw jàmm lay baalu ak yaa ñi di baalax di leen baalax naka tabaski bi waaw di sant yàlla bu baax nag ba xar bi mbëkk la di julli si yonent bi di gën suñu waajur di nuyu Sénégal yëpp de yàlla yàngul suñu tabaski ñu fekkee at yu bëri kenn bañ a manqué di baalu ak ñëpp di baal ñëpp xaq di ñaan yàlla suñu borom boole jégal waaw yàlla def naa ñi nga fekk at yu bëri kenn bañ a manqué waaw mais dégg naa seeneen yi dañoo xar bi laal na leen waaw bu la neexee ne seede bu la neexee ne ngomeen ngomeen yi ngom ak fay benn la rek waaw benn la rek mi ngi noonu non xar yi moom xam naa tukulóor yi la laal pël yi tukulóor yi la laal sama kan yi waaw mais tey yaa ngi dëkk boo min di Bambey séeréer sa dëkku xarit sa dëkku doomu ndey ñu koy wax Pape Diouf borom DVF production waaw yëg-yëg bi tey lan la non am contentement rek parce que Pape suñu frère la dañoo bokk ak moom ndey ak baay waaw mu nekk nit koo xam ne kenn si ñun waaw moo tax bisam suñu bés la nan naan sa du bisam suñu bés la waaw moo tax tey ñëpp ñëw waaw parce que Pape moom saa yi xewlee rek dañuy teew incha allah gis biñ la invité Albourakh da nga ko ne nañu dem ndax bis bi dafa am fu ma toll non su ma rakk la dañu bokk ndey bokk bàyyi waaw nu ñu mel maag moom mënuñu ko wax waaw mel ko ak sama famille mel ko ak sama famille yëpp nag ak xarit yëpp waaw xarañ moom suñu Pape moom suñu Pape Diouf moom suñu Pape Diouf la waaw borom baax la soo combat su ma ko fekkee mbaaw day mel ni beneen nit non c'est la famille Pape moo ñu ji loolu nit ku baax la ba pare dëggu am yar waaw doon nit ku correct ku neex àndal wax dëgg yàlla nekk nit bu mën nitam aussi waaw ñu ngi ñaan yàlla lafal ko cat rek waaw mais nit yoo xam ne wax dëgg yàlla bu neex jëflante lu quoi nit ku baax la waaw nit ku baax la ku baax sax waaw lan moo la gën a neex ci moom non yar bi ak teey beeg dal bi ak jullite bi mu jullite waaw ba pare tamit ak dëggu bi waaw loolu la ak nangoo liggéey bi nangoo liggéeyam absolument ñafekat la non jàmbaar la man liggéeyam tamit non jàmbaar pire mooy boobu mais amateur yi nam nan la de non fii la benn maan raw xam naa nañ ma trop mais maan raw caaw li bëri na da am non non mais dina baax incha allah caaw li bëri na da am ay ca mbokk yi ñu ngi ak le grand Landiang ñu ngi lay ziar maa lay ziar sama mbokk bawol bi waaw loolu la yàlla dogal baa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ana waa kër Sëñ Bay Sarr ña nga fa ana waa Kuude ña nga fa baa ñu ngi si jàmm ak waa Mboween ña nga fa waa Mboween ñëpp nga fa baal ñu ak baal nañ la baal ñu ñu fekkee déwén yu bëri amiin yàlla def Seydina Muhammad amiin amiin yaa rabbi tey yéen yaa ngi Bambey séeréer di dëkk boo miin nga ànd ak sa doomu ndey sa xarit Eumeu Sène waaw Bambey séeréer nag dañ fay am événement boo xam ni ginnaaw bi ma leen nuyoo ñoom ñëpp dañ fay am événement boo xam ni chaque lendemain tabaski dañ fiy ñëw bu Eumeu Sène ñëwee dinaa ñëw bu Eumeu Sène ñëwul dinaa ñëw parce que Pape moo toll noonu si ñun Pape suñu frère la suñu xarit la suñu lépp la ba pare Bambey séeréer bu ñuy bëree dañ siy daj ñoom ñun dañ koy yëg ñoom ñëpp dañuy booloo dañu ñaanal yàlla suñu borom may ñu dam kon tey bis bu toll nii bu amee ñun dañu war rek mooy ñëw ànd ak suñuy xarit man maa ngi ànd ak ku mel ni Pape Ngom ñu ànd jóge Diourbel nga xam ko bu baax waaw mu am lu mu nekk Diourbel ñëpp xam ko mu représenté lu rëy biir Diourbel tey dañ koy sargal foofu sax jigéen ñi Mboween ñi mais teewul dafa bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun pour ñëw si bis bi ànd ak ñoom Doudou Sané ñoom Mame Góor ñoom Sa Bogal ñoom Eumeu Sène ñëpp pour soutenir Pape si bisam bi parce que Pape moo toll noonu si ñun waaw diggante Pape Diouf ak Tay Singa man Eumeu bu amee combat heure bu ma ñëwee mbaaw dama ko fay fekk mu takk ci rib mais waa bokk ndey ak baay aussi Pape xam nga suñu frère la ñu nag moom a bokk ndey ak baay lamb boole wuñ te lamb duñ tàqale waaw Pape dafa nekk ku baax koo xam ni c'est la famille am lu si xew bu gestoo gis ñu ni suñu famille lu si xew bu gestoo gis ñu buñ gestoo gis ko kon c'est la famille loolu la rek bis bi nañ chaque jour dañ koy bokk ak moom bis bi li fekk ñi ngi fi chaque jour dañ koy bokk ak moom waaw ñu xeebaluñ ko dara parce que xeebul suñu dara waaw loolu la koo xamul ni nga koy def nag ni mu la defa tax waaw loolu la mu mel ni teraanga bi ci yow la njëkkee ndax yow tuddee na la drapeau waaw chaque année mu tuddee drapeau tuddee na ma ko tuddee na ko jabaru Eumeu Sène tuddee na ko ñëpp waaw moom moo toll noonu si ñun waaw moom moo nekk suñu frère toll noonu si ñun moo tax waaw c'est bon bokk ndey bokk baay rek te xam ni sport moom mooy boole dafa war a boole mais warut a tàkkal ñu nekk sumay rakk yu ma déggal nag jox dëgg yàlla waaw ku ci mel ni ñam rateel Sa Bogal xam nga ci mel ni John Sina Boy Joola Boy Kaasa xam nga ku ñu la ngay jum mu fay ñëpp sumay rakk lañ c'est la famille waaw ba juddu tamit aussi vraiment waaw mu nekk loo xam daal ñun famille lañ famille waaw mu ñu gis Eumeu di def lu jafe ci mbër yu mag yi su mekku takk ngemb dugg ci biir écrit bi mbër ba gën a ndaw ci écrit ba sax muy contact ak moom waaw mais loolu moo ñu war xam nga di ñaanal tamit suma rakk bi doonu maa ngi ñaan Sénégal yëpp nañ ma ko ñaanalal yàlla na ko yàlla musal si cat mais nag gars yi nañu bi seen bët rek xool waaw nañ ko ñaar rek après des nañu bi seen bët yu seetaan champion la di wax waa Pikine yëpp nañ gën a génn jàppale ko parce que champion la waaw Pikine yëpp a génn mais bii di ñëwaat nag moo war a dàq moo war a raw di ñaan wax Sénégal yëpp nañ ma koy ñaanal yàlla lafal ko cat daal waaw mais champion la ndaw la te ñemele na lu muy def te bëgg na ko aussi waaw sa diggante ak Doudou lan la non suma rakk la kii moom xam nga suma rakk la suma jarbaat la
waaw loolu la quoi waaw mbokk la deret la waaw nag nit ku baax nag vraiment gëm làmb ko bëgg làmb waaw ba pare nekk champion waaw ba pare caractère champion yëpp mi ngi ci moom maa ngi ñaan daal xam nga bëgguma ko catu mais daal na ko gars yi bàyyi xel saa bokkal tamit aussi na ko gars yi bàyyi xel waaw champion la voilà waaw na gars yi ba bàyyi xel bu baax a baax ratel tam nañ ko bàyyi xel am na ay champion yu nekk ci équipe bi yoo xam ni ma gis am ko tàllal micro rek au lieu mu wax ci boppam sax mais ci mbër yi nekk ci gannaawam lay wax saa bokkal nañ ko jox combat ratel nañ ko jox combat duudu nañ ko jox combat noonu la war a demee ba pare tamit aussi am na loo boo xam ne gars yi war nañ leen tester tournoi ma gis naa ay champion yoo xam ne tournoi bi bii romb nii war na am beneen boo xam ne nii comme ñan waaw bëgguma tudd tur mais gars yi ñii booy nii nañ defal tournoi bu saf waaw après gars yi nañ gis mais Doudou Sané Thiatou Yarakh waaw combat la Thiatou Yarakh suma rakk la waaw parce que nijaayam nu tudd ni ko waxee tur bi laay fàtte sax suma waaw suma xamante nañ mu ngi nekk parc an suma nit la mais nag sport la waaw man nag suma may ndam moom Doudou moom mooy Eumeu Sène ay Doudou Doudou mooy Eumeu Sène ay Doudou waaw mooy saa bokkale Eumeu waaw loolu quoi ñëpp ay frère lañ quoi ñoo bokk nañ ñoo bokk baay mais daal li ma koy ñaanal mooy yàlla ko yàlla defal cat day yàlla defal cat. bu 30 juin ñu jëm ci combat bu mag Tapha Tine Balla Gaye ñoom ñaar ñëpp nga laale ak ñoom boo ñu doon décortiquer le choc de gladiateur boobu. waaw mais fii nag du fi xaj parce que dañu maa tuddee drapeau xam nga ak nit ñi mais incha allah xam mais nañ ci waxtaan combat bu neex la nag combat bu neex a nekk ñoom ñaar ñëpp laale ñaar ba ñëpp ñu état de forme te combat ñoom ñaar ñëpp a xarañ lambu ju neex la ayca que le meilleur gagne. waaw que le meilleur gagne. mais Pokola def na sortie bu garaaw de. kan si Pokola Baldé. waaw Pokola champion la waaw Pokola tam nag gars yi bàyyi xel waaye champion la. gis ngeen ñaar yéen a bokkoon open press seen combat bi jàll. waaw ñëpp samay rakk lañ rek waaw mi keneen ak kenn ku jàmm par peut-être tombé ak sama combat ñu war ko doo dañ jël benn rek waaw parce que loolu moo ñu ji quoi. ñu gis Franc di la laaj Doudou Sané ne wala moo yegg si ci yow nañ la jaar ci moom ba pare. kan si Franc. waaw mu ñu gis mu lay laaj Doudou Sané ne bala moo yegg ci yow na bëre ak moom ba pare. loolu jaar na Sénégal yëpp ko bëgg gars yi xam nañu combat la. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.